bismillahi rahmaani rahim barke Cheikhul Xadim inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi te nun foofee la ñuy ñibbi kon xam ngeen ni dee du fi gan lam daa fi def ump leen inna lillahi te nun foofee la ñuy ñibbi kon xam ngeen ni dee du fi gan lam daa fi def ump leen kuñ xam ci cell ngi nii jàmbaar ju sell ngi nii ab sak ci bokk ngi nii may ñëw di tàgg si leen inna lillahi te nun foofee la nii ñibbi kon xam ngeen ni dee du fi gan lam daa fi def ump leen yaaram la nangu si tey ab tab la nangu si tey faatu kii mu fi xëy jël seeti kenn la yéen maas yaaka néewi atam sag dund rekk a matam yàggul nga bàyyi nu dem wéetal nga ahlu nga yéen koo xam ni ñaq la xam doyloo itam la mu am weg mag ña uufi rakkam bokkam ya tuutalu leen maas dem na benn fanub rakkaati gàmmu bisu aljumma am na cërub ñañ tagg yëkkati leen waa daara ñoo gën a xam maas gaynde ñoo di nitam tey jii matal na dundam dem ñibbi manki na leen mbetteel ku jéggi dayoo xëy daa di fëgg nuyoo foogun ko woon ndeke yoo maas nërta yàgg nga yéen maas dem nga bàyyi nu weet muñ nan ko kenn du ni déet ab nattu jig na jullit ndem muñ na muñ nga du neen muñ nan ko jajju ci waat waaroo ca dellu si waat ci njub te jéggaluwaat buur yàlla lañ defi neen maas yaa ngi dëddu sa yaay dunyaa di fekki sa baay bar sax yàlla na nga ñaay yuy texe wettali leen maas yaa ngi dëddu sa yaay dunyaa di fekki sa baay bar sax yàlla na nga ñaay yuy texe wettali leen amiin bi jaahi xadim suñ waaje ñépp di yeem barkeb quraanu karim amiina yéen nangu leen amiin bi jaahi xadim suñ waaje ñépp di yeem barkeb quraanu karim amiina yéen nangu leen Muhammad Lamin Barake Abu Mariam sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kasiran barke Cheikhul Xadim mas ga yàlla na ko yàlla dool njëggal ak yërmande ak képp ko fokk